Concept Info. Salam gars, ma ngi len di ziar. Vidéo bi ngeen gis ni ñu ko partager ko partout ci réseau bi. Moy bi daw ni ci suuf ngeen koy gis. Ki nga xamne ni moy borom place bi mo nek ni mom ñu dugg attaquer ni sacc ko jam len ay paaka. Donc ñu fi ak honorable député Yassine Sambou mu ñew di len sexy di len massaw. En même temps aussi ñu recueillir ay information par rapport li nga xamne mo fam li ngeen gis ni yépp ay dérèt la gis ngeen. Donc bu ñu ñewé dañoo sacc ba paré ñu blessé fay nit. Donc nga nga tuddu coffre fort bi yépp borom place bi ñu tuddu Dieu. Ok, donc, sama xaya xaalis bu nekkul fi yépp lañ jël. Mais non, ñu ñu politique ñu defu ñu dara sun place ñu mu fek ñi mu nga ni agresse. Hein? Ñi ay agresseur lañ ndax li bu dé koy wut jam rek. Ñu gënnu ñu sun place ndax bañ ñak nekku ñu tali ci rox bi la nekk. Ñu fek ñu sun biir place agresse de gagne boy bi ñu fi nekkon li yépp dara la xaalis bi nekkon yépp ñu jël ko bagage ñu jël yi fi nekk. Est-ce que ndax defuguma def xamuguma mais yo so yon next dama tok rek ñu ñu bureau yi yep mangi mo yep mangi mo ndax fi yep ay caméra de surveillance sama boy bi nak gañan ko fuñ tolli mom li mo soti de di yep mo ko so. Merci honorable tamit ci visite bi ngeen ñew cet sama ñu ñu jaajëf ñu ñu jaajëf. Présent. Donc moom aussi mu am lu mu si sànni par rapport attaque bi nga xam te ni am na fii te moom mu nekk seen njit fii ci marché bi. Donc président ñu ngi lay ziar. Ñu ngi lay ziar. Ñaata fii nga xam te ni taw na si nan nga ko yëgee ak impression bi nga si am. Waaw sànq la ma Modou wax. Ni ma di fi benn côté Diané doon xale yi fi dugg fekk xaleen bi muy histoire ak moom. Door koy jaay moom histoire kay ñoom gën dañoo attaqué ko pour ñu jël li fi nekk ndax vidéo yëpp mu ngi ci sunam bi dañ doon jël xaalis sun bi boobu aussi gaañ ñoom ko si loxo bi. Fekk doon fi sombre rek jël yóbbu quoi ak bagage yoon tamit sàcc nañ ko fi quoi. Ok donc président. Donc ñun si ñu am mooy ñu jàmm la ñu bëgg. Léeg na ñu yëngu-yëngu yi bëri na. Mais ñun commerce li ñu soxla mooy jàmm ak sécurité parce que ma ngi yor place di liggéey. Vraiment li moom neex ku ko mën def ñoo ngi koy ñaaw. Ak côté bu mën bu mën nekk. Ñoom ñoo ngi koy ñaaw. Li ñu bëgg mooy jàmm ak salaam ñu liggéey. Ñu ngi wax ministre de l' intérieur. Yàlla di mën a yëngu élection yi. Ba yàlla jox ndam li nga xam ni. Ok sama rab ni ñu koy sànni mooy am metit am na xar présent Ousmane Sonko mi ngi fi jógee Cheti ful bi ko topp kenn xamul lu mu mel gisuñu fi dara lu ñëw tey li ñu wax dafa leer dañu ñëw dugg nañ ci maître Massaw ku nekk borom jaaykatu gerte yi maire yu jaay ànd jaaykatu kuur yi ku ci nekk tey jaaykatu portable ñu yóbbu seen alal yàq seen alal ñëw gor leen man sama doom mi ngi ci vidéo yi parce que fekk ma yónni ko ci marché portable mi ngi ci vidéo yi yàlla moo ko musal. Yàlla ak musal oui. Te parce que heure boobu suñu heure caravane maa ngi toogoon doon noppaliku parce que sama tey defoon naa caravane ñëwoon na matin pour noppi pour le soir ñu génn. Li ñu wax dafa leer. Maasu fay mu génn. Ak. Diouf ni mu tudd Hassane Diouf. Hassane Diouf. Na ko tudd Sonko ñu nangam Tansanay Saga. Xale yi. Gars on parle Hassane Diouf. Hassane Diouf bu dëkk Dakar activiste. Donc moo fi ñëw ànd ak ñi xam te ni mooy waa takk. Ñu ne jigéen ñi caravane kii bi. Ñu ne jigéen yi nekk ci caravane bi ñoo yore xeer. La preuve mooy xeer ay xeer a ñu ni. Waaw jël xeer a ñu ni. Attendez ñu xool. Ñu ñëw sànni. Ñëw Saga. Sànni ñu
man dañuy wax ni tay yu fekkon dañu mel la ñoo dinañ ni ñun ñoo yëre nguur bi ñu neex def mais ñun doxé wuñu non woté wuñu violence bi ñu nekk ci opposition ñi ñi attaqué tay ñu jël réew mi tay dañuy wone ci ñi ay gouvernement c'est des hommes d'état bi ñu bayyi justice bi ñu def ligéyam mais le ministre de l'intérieur est incompétent surtout parce que li ñaaw na surtout na def ci bureau yone nañ ko légui parce que nak ki na fuma la top fa la top fa ngeen jëm dafa sori wu dañu boko poussé ba ci mur bi day jakarlo ak yaw politique mën nga ko def ba paré ta do ci ñaaw do ci wax lu bon lo ci wax lu ñaaw do agresser kenn li gëna bon nak ci aduna moy ñak ba paré ñanki ñoom jéxal nañu xam nañu askan bi bu gëtul leen kon nañu dem ci jinjii ci jamm ñu bayyi élection yi jox peuple bi ci ñu voter ñu xamné ki lañu bëgg ñu voter ko ñe nga na man xam na man ciéju duma ci lek waye dama ci xëpp suuf trop c'est trop justice na def ligéyam parce que li aussi mënu continuer islam sax waxul ñu lay door ngay lem sa loxo en tant que maire ñu ci jamm lañuy dox.